pense jëm seen diggante ak ki nga xam ne mooy sëñ Bassirou Gueye. waaw avant may ñëw ci sa réponse bi xam naa ma gën a préciser rek ni ñu bëri bu ñuy seetaan tey peut-être boo leen présenté sera membre de Pastef dinañ am lu leen bett parce que la plupart des sénégalais yi ma yàgg si sera le révolutionnaire la ñu xam activiste membre mouvement Nittu Dëgg Valeurs mais au-delà de ça aussi non yàgg na quoi yàgg naa bi Pastef parce que exactement je suis le vice-coordinateur de la JPS Yeumbeul Nord en même temps je suis le trésorier général de la JPS département de Keur Massar donc maa ngi bëgg a yàgg Pastef effectivement donc loolu daal di repréciser waat di wax ni je suis là en tant que membre de Pastef waaw tu es là en tant que membre de Pastef exactement moo waral daal la fiy dalal dans quelques instants seen diggante ak ki nga xam ne que mooy sëñ Bassirou Gueye exactement mu nekk sortie bu mag Ousmane Sonko li nga xam ne itam doon na ko daal di reproché ki nga xam ne mooy sëñ Bassirou Gueye bokkoon na mu daal di jël ay photo nit inséré ko si dossier li nga xam ne moo di Adji Sarr Ousmane Sonko ak yeneen ak yeneen exactement lan leen mën a xaar si sortie ki nga xam ne mooy sëñ Bassirou Gueye. surtout sëñ Bassirou Gueye man personnellement bettu ma te it xaaruma ci lu bëri parce que li ko Ousmane Sonko tuumaal li am la xam nga bu fekkoonte ni Ousmane Sonko dakaa sosal boobaa mun nañoo xaar sëñ Bassirou Gueye ñëw wax fi lenn loo xam ne ñun day doon surprise si ñun mais ñun xam nañ lépp ni muy demee parce que sëñ Bassirou Gueye l'ancien procureur de la République dafa def mbir moo xam ne si on était dans un pays sérieux si on était dans un pays normal réew moo xam ne droit moo fiy dox duñ ko may fu muy taxawee naan day am lu muy wax parce que pour man nit eenal ko wala bëgg koo tëj wala neexu la warta tax nga jël PV modifié lu ko parce que Ousmane Sonko dafa joxe ay preuve ba pare aussi général bi taxaw approuvé ko wane ni carrément sëñ Bassirou Gueye moom moo ko wax ni ko defal ma lii ci PV bi ak lii modifié loo ko PV bi capitaine Touré te ñoom dañ ko approuvé wax ni carrément sëñ Bassirou Gueye moo leen def loolu ñoom ñu def ko donc loolu bu amee ba pare moom muy génn di wax génnagul nag te dañu ni bul fel gémminu sàmba te xamoo lu muy walis donc mënaguñoo xam exactement moom lan mooy ay motifu génnam mais en connaissant l'homme xam qu'est-ce qui est capable en connaissant aussi nguuru Macky Sall xam leur stratégie xam li ñu bëgg ak fi ñu jëm xam ne ni bu génnee man moom personnellement xaaruma ci moom dara loo xam ne dinañu surprise loo xam ne lu ñuy bett lay doon quoi li ñuy xaar mooy mu ñëw jéem a teggi duuma te du teg dara si suñu loxo loo xam dina wane ne moom kat deful liñ koy jiiñ. Alors de plus en plus au niveau bien sûr de Pastef da ngeen di wéy di daal di peut-être accuser ñenn ñi exactement bokk na si Mame Mbaye Niang nit daal di ñëw ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ñeen ñu mel bokk na aussi si sëñ Bassirou Gueye pendant presque 3 ans Ousmane Sonko mi ngi teg lu ñaaw quoi qu'on puisse dire on ne sait pas moo xam moo def waaw wala déet en tout cas si kaw ki nga xam ne moo di sëñ Bassirou Gueye exactement est-ce que jàppoo ni tey jii sorti tey bi dafa nekk lu am solo si Ousmane Sonko justement vu ñu si ëpp nag jàpp neen si campagne de diabolisation bi li ki nga xam ne que moo di sëñ Bassirou Gueye daal di ñëw si nu ko ñoom Cheikh Yérim Seck defee ak ñi nga xam ne itam ñoo nekk si mouvance présidentielle bi. xam nga campagne de diabolisation moom jëm si Ousmane Sonko ci lu bees. ñun yàgg nañ ko dund. mais damay wax li ma waxoon sànq rek sëñ Bassirou Gueye waxagul mais xam nañ ko li mu war a wax ñun xam nañ ko bu ñëwee lim nar a wax. xam nga man dégloo ko xam nga ay révélation US. non il y aura pas de révélation xam nga waxagul mais du am révélation du am lenn loo xam lu bees la ci li muy wax. bu ñëwee parce que sëñ Bassirou Gueye aussi il faut que ñu xam ne dafa nekkoon procureur de la République te nekk ko ci benn diir bu ndaw nekk na ko ci diir bu yàgg moo fi tëj Khalifa Sall saa fa mu conférence de presse bi mu koy def on se rappelle bien durant bi nga xam ne sëñ Bassirou Gueye nekk na procureur de la République si mais moo tëj c'est vraiment dangereux quoi wala comme non moo tëj non c'est pas déplacé parce que moo tëj c'est le procureur de la République lépp lu ñuy nekk di def si procureur c'est le procureur moom day demander ni lii laa bëgg ñu def ko lii laa bëgg ñu tëj ko lii laa bëgg ñu demee ko parce que loolu mooy liggéeyam boo demee tribunal da ngay gis ñoom dañuy def seen réquisitoire wax wan ak lan lañ bëgg non mais sëñ Bassirou Gueye maanaam kooku man personnellement surtout que ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko sëñ Bassirou Gueye nekkul koo xam ne xamuñu ko xam nañ ko nekk na fi procureur de la République ci diir bu yaatu def fi ñaawteef yu nekk ñu koy gis maanaam loolu non on peut citer beaucoup de choses beaucoup même de choses xam nga tey Sénégal da nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw nekk sëñ Bassirou Gueye bi muy nekk procureur de la République lu xew lu ñor rek mu ne da siy autosaisir lim fi teg si ay ñaawteef yoo xam ne procureur da siy autosaisir kenn mënu laa wax nu mu toll ba si coowal Ousmane Sonko Adji Sarr bu fekkonte ni moom traité woon na dossier bi ni mu ko waroon traité en tant que procureur donc doonul woon yegg si beneen doyen des juges ba yenn yi da ci am c'est parce que moom moo ci dugal loxoom falsifié PV bi moom moo doon jéem a jàppalu ay ñoom
ñoom Ndeye Khady Ndiaye ak yeneen yoo xam ne def na ko fi tey bu ñu toogoon di ko lim du jeex pour man sëñ Bassirou Gueye warul mën a jël suñu temps parce que sortie bi muy ñëw def si kanam man gëm naa ni y aura rien de nouveau day ñëw pour teggi tuuma te ñun xam nañ ko nekkul koo xam ne gan la suñun mosuñ kaa gis wala koo xam ne day ñëw pour andil ñu ay information rien n'aura de niveau. mais est-ce que tamit suy teggi tuuma du teg leneen tamit suñuy loxo. je pense pas xam nga génnagul mais man je pense pas dina fi indi lu bees man. à vrai dire non yaakaaruma yéen waa Pastef instant yi tiit ngeen ku si nekk yéenay toog si xotti neen xool exactement sëñ Bassirou Gueye yan révélation loolu def si kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. non ñun tiituñu sëñ Bassirou Gueye mënul def ce qui est pur que lim jot a def mooy jël PV jàmbur modifié ko loolu lu gën a garaaw loolu amul loolu moo gën a garaaw jël PV jàmbur da ngay xool tey procureur de la République bi muy demandé ak. mais suñu sukkandikoo si Ousmane Sonko ni sëñ Bassirou Gueye moo modifié li nga xam ne moo di PV yi. ak bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko en même temps aussi bu ñu sukkandikoo si rapport mais y a un rapport interne de la gendarmerie ñun ñëpp on l'a lu si fekkee lii rek ko mën naa la ko partager on l'a lu gis nañ lan la ci def et au delà de ça même bu ñu bàyyee loolu yëpp teg ko fële n'oublions pas que Ousmane Sonko dañoo yëkkati mbalaanum kiiraayam immunité parlementaire am pour ñu yëkkati immunité parlementaire am il faut que procureur de la République teg si table assemblée nationale loo xam ne si lay mën a sukkandiku procureur de la République bi mu waree teg si table assemblée nationale xam nga la def dafa dem def faux usage de faux mooy dafa dem jël ay photo yeneen jigéen modifié ko ñëw def ko ci benn document jël numéro téléphone yoo xam ne ça n'a rien à voir ak Sweet Beauté jël ay photo xale jigéen yoo xam ne da kaa dem copier si internet bi ñëw def ko si benn papier ni lii moo doon xew Sweet Beauté loolu rek doy na pour ñu kii ñu disqualifier ko teg seen loxo. non mais loolu la yóbbu assemblée nationale parce que mais loolu ñun ñëpp ko xam ñoom sëñ Bara Dolly ak ñoom maam Diarra Fam yàggul quoi c'est 2021 bi ñu génnee dañ ñoo won affaire bi nii ñu gis et puis député yi publier nañ ko ñun xam nañ lan la ñu teg si loxo assemblée nationale c'est-à-dire li ñu teg si loxo assemblée nationale li procureur ba woon teg si loxo assemblée nationale pour ñu yëkkati immunité parlementaire am parlementaire Ousmane Sonko rek ci faux et usage de vol la tege donc loolu rek doy na pour ñun ñu classé Serigne Bassirou Gueye ni moom nekkul woon bi mu fi nekkee procureur boo xam ne da doon honorer rôle procureur dafay nekkoon parce que dañ ko fay teg comme tout simplement ki ko fi remplacé parce que dañ leen fay teg pour des buts bien précis mooy xool naka la ñuy def ba liquider Ousmane Sonko et c'est peine perdue ak lu ñu mën ci def c'est peine perdue. alors c'est loolu exactement wax nga ko nga ne peut-être du ñu am benn révélation bu yees si sëñ Bassirou Gueye jëm si ki nga xam ne que moo di Ousmane Sonko exactement alors mais le pourquoi justement ki nga xam ne que moo di Ousmane Sonko portewul plainte pour li nga xam ne que moo di peut-être complot jëm si ki nga xam ne que moo di sëñ Bassirou Gueye parce que quoi qu'on puisse dire nekkul dossier bu oyof jëm si mbiram ak Adji Sarr Ousmane Sonko donc képp ki nga xam ne itam peut-être yokkal nga si ay éléments de preuve yi nga xam ne itam day daal di inculpé moom si boppam ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko donc le pourquoi Ousmane Sonko yóbbul yëf yi si yoon ak wàllu yoonal ne serait-ce que daal di koy leeral askan wi. non je pense qu'il l'a déjà fait peut-être yow tu as mal informé Ousmane Sonko déposé na une plainte pour sëñ Bassirou Gueye ancien procureur de la République loolu moom c'est déjà fait parce que. mais annoncé na ko mais est-ce que déjà déposé na ko. non annoncé na ko moom ki nga xam ne moo di peut-être doyen Moussa Fall entre autres Ousmane Sonko certes annoncé na dina leen yóbbu li nga xam ne moo di plainte pour haute trahison justement jëm seen preuve mais est-ce que exactement def na ko ak aussi fan ngeen si toll par rapport ak plainte bi nga xam ne tam déposé ngeen ko. non xam nga man nekkuma avocat wu Ousmane Sonko boo xam ne mooy dem baar boo xam ne moom mooy toppatoo tout ce qui est plainte mais en connaissant Ousmane Sonko xam nañu lu mu wax da koy def te bu fekkente ne narul woon déposer plainte pour Serigne Bassirou Gueye kon du ko wax et il faut aussi ñu xam ne justice su Sénégal dafa toll foo xam ne booy non nekkul loo xam ne lu ñuy fësal la nekkul da ngay dem déposer plainte sëñ Bassirou Gueye daal di woo médias yi loolu ñi koy def mooy ñi nga xam ne déposé wuñ plainte pour justice ñi nga xam dañuy déposer plainte juste pour faire un procès public ñooñu ñooy def loolu mais bu fekkee da ngay dem déposer plainte dans un pays comme le Sénégal mu leer na yow li ngay def c'est sérieux surtout que réew moo xam ne da ngay déposer plainte rek pour la forme pour peut-être un jour viendra dinañ ko mën a topp mais avec nguuru Macky Sall gii moom ñu bëri sax lu bëri da leen di dal mais dañ naan c'est pas la peine ñuy déposer plainte non mais c'est juste déposer plainte pour principe. ah Sonko jàpp nañu kon lii du mujj fenn. exactement non mais loolu il le sait ñun ñëpp xam nañ ko du mujj fenn si nguuru Macky Sall mais Macky Sall dafay jóge raison pour laquelle ñu déposer plainte yi mais avec Macky Sall loolu ne même pas penser à ce que Macky Sall ni day topp sëñ Bassirou Gueye loolu xel xalaatul loolu. parce que Macky Sall ay militants am sax buñ defee lu dul yoon nga déposer leen plainte du leen topp waxuma la ak nag ay sëñ Bassirou Gueye ñoo xam ne ay anciens procureurs de la République loolu moom xam naa ne xel xalaatul loolu quoi.
alors si loolu exactement ba léegi rek sëñ Bass la ñu daal desani Ousmane Sonko ginnaaw bu mu daal di jàppee ni sëñ Bass da ko bëgg a daal peut-être complot daal di insérer li nga xam ne moo di ay photo nit par rapport ak salon boobu di Sweet Beauty exactement mais est-ce que tamit li nga xam ne moo di Sweet Beauty à ce que nit ñi nu ko daal définir justement peut-être naan neex ak loolu noonu exactement donc est-ce que peut-être Sweet Beauty mission am dëgg nekkoon loolu en vrai dire. comment xam naa sa question bi des na leer de. alors photo nit yi nga xam ne tey moom la sëñ Bass dugal si li nga xam ne moo di si dossier bi. donc est-ce que li nga xam ne moo di Sweet Beauty am na agrément wala comme sax am na autorisation peut-être pour mën a exploiter li nga xam ne moo di salon de massage. non loolu Ndeye Khady Ndiaye prouvé déjà la est-ce que Sweet Beauty amoon na droit. nekk Sweet Beauty amoon na droit am kayit yi nga xam ne état da koo laaj pour mu mën a def métier boobu. loolu Ndeye Khady Ndiaye prouvé na ko parce que man li may dégg nii maanaam sa question yi muy posé c'est comme l'impression que dañoo delluwaat en 2021 alors que li ngay wax ni yëpp lu ñu traité la ba teg Ndeye Khady Ndiaye dafa am droit état moo ko jox ay agrément yu war a tax bu def liggéey bu mel noonu léegi ñoom li ñu bëggoon gëmloo Sénégalais yi ça c'était le début mooy ñoom dañoo bëggoon gëmloo Sénégalais yi que ni kër googu noonu nga xam ne moo fa la Sweet Beauty nekkoon kër la goo xam ne dañ fa doon defee lu bon ñoom loolu lañ bëggoon gëmloo Sénégalais kër la goo xam ne ñi fa nekkoon ngeen jéggal ma ci kàddu gi mais cagatu lañ doon liggéey ñoom loolu lañ bëggoon gëmloo Sénégalais far yàlla loolu mujjul antu li tax mënta antu mooy nit mënoo yor kër goo xam ne li ngeen traité ak li ngeen jàpp moo nekk en vigueur non mais ba léegi am na ñoo xam ne Sweet Beauty nekkoon bërëbu massage mais da ngeen jël li leen neex ngeen yaakaar ni foofu peut-être bërëb de massage la mais yéen traité ngeen ko ba pare ba si ba kolool ko mais ba léegi leeru si bopp askan wi raison pour laquelle bu fekkente ni Sweet Beauty nekkul woon këru massage këru cagatukaay la woon entre guillemets ñu baal ma si kàddu gi bu fekkente ni kër loolu la woon kon kay Adji Sarr moom lan la fa woon kon Adji Sarr moom lan la fa woon kon moom ku doon jaay moom exactement kër lan la mais non attends xam nga kër sur la personne d'Ousmane Sonko exactement en tant qu'une personne politique parce que nekkul une personne ordinaire comme ñun ñi xam ne mën nañ dem fu nekk exactement donc en tant que sa personnalité politique est-ce que il devait se rendre bien sûr à Sweet Beauty mais xam nga man tey comme li ma wax sànq rek laay wax bu ma sañoon coow Ousmane Sonko Adji Sarr le début loolu pour man c'est déjà dépassé xam nga instant yi fan lañ toll pour nekk di justifier Ousmane Sonko lu tax mu dem kër Sweet Beauty lan moo fa nekkoon loolu teg nañ assez de preuves sur la table 2021 yëpp si loolu lañ nekkoon di débat pour l'instant débat Ousmane Sonko Adji Sarr génn na foofu si Sweet Beauty lan la woon Adji Sarr lan la fa doon def est-ce que Ousmane Sonko war na fa dem waru fa dem non y a pas de preuve seen preuve peut-être yi disculper Ousmane Sonko jàpp nañu tey Ousmane Sonko du preuve moo koy disculper Ousmane Sonko du justice moo koy setal Ousmane Sonko lu koy setal ñun la il faut moo wax la benn affaire en 2021 Ousmane Sonko bi mu njëkkee gis affaire bi ñu dugal ko ci média yi ba Ousmane Sonko di def sa première conférence de presse ci dossier bii nii mooy bi mu naan dem naa fa ñu bëri dañoo foogoon dem fa bi mu nee dem naa fa c'était février 2021 ci suba ga ñun ba ñu xëyee man boo xoolee sama page dafa def conférence de presse matul 1 minute ma def live sëgëm 2021 la ñu amagul woon ay preuve yu mat maanaam lu bëri mais boobu amoon nañ ngëm-ngëm ni kii kat liñ ko jiiñ complot la politique la boobu la ñu jaraloon ñu teg suñu bakkan ci mbedd mi ba génnee ko donc asumala tey ñu nekk en 2023 preuve yi fi génn dafa bëri man maanaam problème Ousmane Sonko Adji Sarr gëj naa see wax nii sax ni nga ma ci waxee man benn mbir laa ci amoon la plupart plateau yi may dem yow ku ma si laaj xam nga la laa lay wax Ousmane Sonko li mu wax keroog ci meeting bi à Kër Massar ni man problème Ousmane Sonko ni moom problème ak Adji Sarr yegg na terminus bi man 2021 laa yeggoon terminus laa ci pare woon xam man la laa doon xaar benn juste bu taxaw am fitu yeb ñu ni Ousmane Sonko day dem procès man loolu laa doon xaar naka jekk mais pour débat bi dugg ci loolu c'est déjà close parce que joxe nañ tous les gaz tous les preuves yuy wane ni lii complot la et puis complot la boo xam ne ñi ko tëgg ay cuune lañ loolu nekkaat ci débat pour noonu perdre de temps la est-ce que xam lan mooy actualité bi nañu wax ci ñoom lan la ñu bëgg Macky Sall lan la bëgg ak nguuram on est à 13 mois des élections processus la dinañ si ñëw exactement par rapport ak fi mu jógee ba tey ci chambre criminelle mais surtout dañuy daal des si coowal ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou Gueye parce que peut-être vous n'êtes pas sans savoir que ni forcément tey dinañ si ñëwaat exactement parce que aussi ay accusations la jëm à l'encontre de son égard que ni Ousmane Sonko dafa ne dafa daal di insérer ay photos nudes par rapport ak si li nga xam ne moo di yëf yi sans doute en tant que journaliste xam nañ yaakaar ni que yëf yi dina daal di ñëwaat itam suba ñëpp dinañ ko daal di bindaat dans la
presse exactement Ousmane Sonko a fait indi ay preuves yi wane que ni moom ki nga xam ne moo di sëñ Bassirou Gueye dugal na ay photo nit si nga xam ne moo di boobu di dossier justement alors dañuy daal di kon avancer un peu ñëw si li nga xam ne rek moo di procès bi exactement am na da nga waxoon ni que peut-être procès bi ngay xaaral sa ko ñu daal di koy wax am na sa chambre li nga xam ne moo di criminel exactement peut-être dans les jours à venir dañ daal di jàpp li nga xam ne moo di date mais ñooñu mais kon ñi nga xam ni itam ñooy koy gérer lan leen bëgg exactement qu'est-ce qu'ils veulent réellement. xam nga procès Ousmane Sonko Adji Sarr. Dossier bii nii warul woon weesu sax gendarmerie. parce que ay caaxaan la loolu sénégalais yëpp xam nañ ko. sénégalais yëpp xam nañ ni dossier bii nii complot la boo xam ne ni ñu ko tëggee sax baaxul d'abord avant tout. deuxièmement sénégalais yëpp ñoo àndandoo d'accord ni lii complot la boo xam ne Macky Sall moo ko teg ci kaw Ousmane Sonko. troisièmement sénégalais yëpp ñoo ànd d'accord ni ñoom benn objectif la ñu am muy condamner Ousmane Sonko pour mu bañ a nekk candidat. élection présidentielle yu 2024. ginnaaw bi sénégalais yëpp d'accord loolu ñun ay sénégalais lañ dëkk ci réew mi màggee ci réew mi nekk ay nit jàng xam xam Macky Sall lan la bëgg xam Ousmane Sonko lan la bëgg xam ñun lan la ñu bëgg comprendre nga ñun li ñu bëgg mooy dañoo bëgg suñu réew mi nga xam ne 1960 ba tey dañ ñoo fee nekk ñun ay jaam lañ ci ñun ay ndoxandéem lañ ci ñun amuñu fi baat tubaab yi ñoom ñoo yor lépp di fal ku leen neex di bumbi ku leen neex Macky Sall ak moromam yi fi jaar yëpp dañoo ñëw nekk ay ambassadeur tubaab bi ñun ñu xam loolu ñun xam nañ li ñu bëgg mooy jëlee fi lépp loo xam ni da doon dox ci waawi tubaab bi lépp loo xam ni mooy la classe politique bi nga xam ce sont des politiciens yàgg fi di donnante nguur gi tey kii bu nekkee ci pouvoir suba kii nekk ci opposition ñun askan wi loolu lañ bëgg mu jógee fi muy benn ñun suñu mbir leer na Ousmane Sonko ñëw nekkee ci côté askan wi ñun ñoo xam Ousmane Sonko li mu bëgg Ousmane Sonko li mu bëgg mooy ñun li ñu bëgg la bëgg mooy dafa bëgg Sénégal delluwaat ci sénégalais yi góorgóorlu bi nga xam ne moom day xëy dem wuti lu mu añee lu mu reeree bu xëyee am lu mu dundalee njabootam étudiant bi nga xam ne moom dafa jàng ba am bac am ay licence am lépp te mënul liggéey day mujj jaar ci gaal gi di dem naka la ñuy def ba toog Ousmane Sonko ci projet boobu la nekk Macky Sall ak ñi mu àndal ñoom tamit ñu xam li ñu bëgg ñoom li ñu bëgg mooy ñoom dañoo yor réew mi 2012 ba tey defuñu fi dara ba dara booloo jeex toroxal sénégalais yi di jàpp di tëj rey fi ay nit ba pare bëgg continuer loolu donc ñetti camp la yu taxaw léegi ñun ñoo xam ñun ñoo war a nekk arbitre yi nekk sénégalais ñun xam nañ li ñu bëgg te li ñu bëgg mu ngi ci loxo Ousmane Sonko obligatoirement moom la ñuy àndal pour jëlee fi ñi nga xam ne ay ambassadeur tubaab bi lañ problème bi yëpp boo ko tënkee mooy Macky Sall rek na baal ma ñëw benn même tuuti ma yeggal ci sama raisonnement xam nga problème bi yëpp boo ko tënkee lan la laa bëgg ñu deseni tuuti rek balaa ngaa jàll baal ma yeggali tuuti xam nga problème bi yëpp boo ko tënkee lan la xam nga keroog Ousmane Sonko ci meeting bi ñu def Kër Massar def ni Macky Sall balaa 2024 dina jël sama bakkan baa ma jël bakkanam man xam nga kañ laa ko waxoon le 12 janvier laa ko bind ci sama page Facebook ma ni Sénégal ñëpp xam nañ ni bu fekkee politique kese la ñuy wax ñun Pastef gagné nañ terrain politique bi gagné nañ xolu sénégalais bu fekkee dossier Ousmane Sonko Adji Sarr kese la Sénégal gi yëpp d'accord nañ ni lii kat complot la bu fekkentee ni politique la dem def massification wax ak sénégalais yi Sénégal yëpp d'accord nañ ni Ousmane Sonko instant bi bu ñu demoon élection présidentielle ak ku mën a taxaw doo weesoo ak moom 2012 benn combat moo des suñu diggante ñun ak Macky Sall mooy dañoo bëgg a jàpp ay jaam te ñun nanguwuñ mu jàpp ñu jaam mooy dafa bëgg ñun duñu bokk 2024 te ñun dañuy bokk 2024 lii rek mooy suñu problème boobu sans dépasser moom naka la bëgg ñu régler ko bu bëggee ñu dem ci avec intelligence bu fekkee ñu dem ci si jàmm maanaam réew mi ku ne ñu bàyyi la ak li nga moom ñu dem ci mais bu fekkentee ne ñoom amuñu gentleman politique nekkuñu ay nit yoo xam ne am nañu élégance ñoom xamuñu lu dul jaay doola instrumentaliser la justice pour teg ko ci ay adversaire politique ñun dañuy taxaw faire face à eux wal leen ni réew mi moomuñ ko wal leen ni réew mi réewu ay sëtu Seex Ahmadou Bamba la réew mi réewu ay sëtu Lat Joor la ak ay sëtu Seydi Hadji Malick donc loolu la patriote yëpp war a xam ñoo xam ne ñu nekk Macky Sall kuy xalaat demal toog ku ragal demal toog ku xamul fu ñu jëm demal toog ku parewul pour joxe sa bakkan ngir Sénégal demal toog ñun pare nañ pour wax ak Macky Sall pour jëflante ak moom parce que li mu bëgg xam nañ ko ñun li ñu bëgg xam nañ ko te ñun kenn duñu jàpp jàmm lii mooy le vrai débat pour ñu wax ci ay sëñ Bassirou Gueye ay tout ce qui reste man pour man diversion la. li ngeen bëgg taal réew mi. non bëgguñu ko. moo tax ngeen woote combat résistance ak combat mortel. taal réew mi day dépendre ci Macky Sall réew mi Macky Sall moo ko bëgg a taal moom mi nga xam ne amul droit nekk candidat
bëgg a forcer nekk candidat gis koo xam ni constitution moo ko permettre mu nekk candidat mu bëgg koo xañ mu nekk candidat. lan moo tax ngeen reyante raison bi mooy Sonko doole nangu jàpp ko tey doole nangu jàpp ko ëllëg ndax yi fi complot exactement. hors de question kenn du ko jàpp du sax dem bañ koy jàpp. mais lu pourquoi yéen waa Pastef mënoo bëggoo leen bàyyi yoon daal def liggéeyam kon mu waree exactement. yoon amul Sénégal. yoon amul Sénégal ba pare yéen soo leen bëggee porter plainte yoon ngeen dem porter plainte soo leen bëggee bokk élection si yoon moo koy valider exactement est-ce que loolu tamit amul benn paradoxe. xam nga yoon amul Sénégal bu ñu la ko waxee ñun la plupart notre leader day wax ni moom waxul magistrat yëpp et puis xam nga lu gën a neex si wax ji mooy tey su ma la nee yoon amul Sénégal soo ma nee pourquoi nga wax ko man damay indi autant d'arguments tegal la ko ci kaw taawal bi yi wane ni yoon amul Sénégal mën naa la see tegal. yoon amul Sénégal léegi Ousmane Sonko si porter plainte exemple sëñ Bassirou Guèye si yoon la koy jaarale. c'est juste pour le principe si yoon la koy jaarale. tey jii su ma tey ba toog tey si nguuru wala comme su nekkee ba toog 2024 si yoon lay prêter serment am exactement donc comment comprendre ce paradoxe. xam nga tey buñ la nee yoon amul Sénégal ñun waxuñu ne justice baaxul mais justice bi dafa nekk justice à double vitesse justice bi ñun dañoo seetlu ni yoon bi nga xam ne moom mooy yoon bi Macky Sall yor téye ko ci loxoom di fal ay procureur am di tànn ay juge am ñu koy attel ay nit yoon boobu dañoo gis ni moom la ñu bàyyiloon ak Karim Wade gis nga Karim Wade bi Ablaye Wade gaañoo dafa dem bi Ablaye Wade excusez-moi bi Ablaye Wade wàccee dafa dem France ñu commencé koo tuumal ay xaalis nit ñi nga xam ne ñoo ko wóoroon naan ko non da ngay dem yoon am na Sénégal jugal France nga paas nga dem Sénégal pour seetal sa der loolu moo taxoon mu ñëw bi mu ñëwee lan la yoon def yoon bi nga xam ne moom moo ko tëj moo ne Karim Wade daf ñoo yoreel xaalis ñun sénégalais yi la wax de ay milliards et milliards tudd fu ne ay milliards ba ñun ñëpp ñu naan non na yoon def liggéeyam xam nga yoon lan la def jël Karim Wade dugal ci kaso bi empêché ko mu nekk candidat dañoo jékki-jékki rek ñu ne ñu avion baa ngi ne di dem Karim Wade da nga dem xamuñu anamu lu ko génnee loolu ban yoon la te pourtant ñun suñu xaalis la wax ni moom la jël de léegi suñu xaalis ñun sénégalais kan moo ñuy expliquer naka la ñu def ba Karim Wade génn réew mi ak suñu xaalis boobu fay nañu ko wala fayuñu ko lan moo ñuy jox les preuves Khalifa Sall rapport bi ñu ko toppee rapport bi nga xam ne moom lañ ko toppee rapport bi épinglé wul woon Khalifa Sall kese dafa épinglé woon ay maire teg leen sur la table te waxul nañ si topp kenn rapport bi dafa defoon ay recommandations yu leer Khalifa Sall commencé wër Sénégal ñu ne ko bàyyil wër Sénégal bi mu continuer di wër Sénégal ñu woolu ko ni ko ñëwal ñu bëri naan ko noo demal nga leeral parce que yoon am na Sénégal bañ demee lan la yoon def yoon bi nga xam ne moom moo tëj matul sax une semaine suñu ñetti camarades yoo xam ne dañoo demoon pour ministère de l'intérieur di demander la libération de Pape Alé Niang rek ñu jàpp leen tëj leen 2 mois loolu mooy yoon yoon bi nga xam ne moom moo jàpp Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye tëj leen lu mat 6 mois attewuñ leen waxuñu leen woon waxuñu leen tooy na bàyyi leen loolu mooy yoon bi nga xam ne moom moo jàpp Papito Kara Ousmane Diagne moo jàpp tous les jeunes ñoom Maman Amidia tëj leen ci kaso bi ba tey kenn waxu leen lu ñu def loolu mooy yoon bi nga xam ne moo jàpp Ousmane Sarr Bayna Gueye ak Mohamed Sourane Diallo tëj leen ci kaso bi naan leen 2 mois ngeen di tëdd parce que da ngeen a taxaw ni libéré Pape Alé Niang mën naa continuer di lim loo xam ne yoon def na ko te du dëgg du yoon ci Sénégal donc ñun hors de question ñu wax waxu yoon da ngeen seet leen arrangé si yoon ak wàllu yoonal pour ngeen ko mën utiliser pour naan ko yoon amul fii si li nga xam ne en réalité ñun dara arrangé wuñu si yoonu Sénégal yoon deful liggéeyam non yoon si nguuru Macky Sall li ñu gis xam nga man sosuma rek teg dama laa tegal ay cas yu leer yoo xam ne làmb daj la. ok si loolu exactement yëf yi nag jàll na si nga xam ne que moo di chambre criminelle Ousmane Sonko taxawoon na Kër Massar ni ndax nit ñi daal di génn wala comme sax combat mortel digganteem ak président Macky Sall soit Macky Sall yóbbu bakkanam wala comme sax moom mu yóbbu na bakkanu ki nga xam ne moo di président Macky Sall alors discours boobu ñu bëri jàppee ni c'est un discours incendiaire maanaam discours bi nga xam ne day taal dëkk bi exactement alors discours Ousmane Sonko naka na ko jàngatee seen grand meeting bi nga xam ne itam doon na ko def sa koñ Kër Massar. waaw d'abord discours boobu moom discours bu may rafetlu la man personnellement mais avant tout damay féliciter tous les patriotes et surtout la jeunesse patriotique de Kër Massar la JPS du département di baral nuyoo suñu coordonnateur monsieur Lamine Diallo ñu ak Matar Camara bi nga xam ne moom moo yoroon comité d'organisation bi donc di wax ne ñun fierté la ñu organiser meeting boobu au niveau de Kër Massar loolu mooy première mbir mi deuxième mbir mi aussi di wax ni Ousmane Sonko li mu fa wax man au-delà de meeting bi avant ñuy waxi Ousmane Sonko discours bi mu am mbooloo bi nga xam ne ñoo fa daje loo xam ne musul am ci histoire politique gu Sénégal mbooloo bu toll noonu daje fa mais li gën a neex mooy tranche d'âge bu ne nga fay gis dëgg la ni jeunesse bi moo fa ëpp
mais ku gisoon magi Pastef délégation bi ñu def ñëw doo wax ne jeunesse bi fa ëpp. da ngay gis ay mag yoo xam ne dem nañ ba Béjjaaw am na ñoo xam dañoo am na koo xam ne dafa ñëwee si bunt bi war a dugg mënul dugg mu ne ma man damaa naaje parce que dama doon jiite jumaa ja moo tax. maanaam tranche d'âge yëpp nga fay gis ay maire ay mag ay xale tranche d'âge yëpp Sénégal dans son ñun ñëpp daal ñu ngi fi woon. donc loolu la ñuy njëkk a rafetlu. di rafetlu aussi di kontaan ci discours bu responsable bu am fulla ak fayda bi nga xam ne moom la fa président Ousmane Sonko def di wax ne discours boobu noonu ñun moom la ñu wax li mu wax la ñu wax avant mu koy wax xamoon nañ ne loolu lay wax parce que on est d'accord sur ça te li mu wax noonu moom mooy dëgg. woote résistance. mais effectivement parce que constitution au Sénégal moo may képp koo xam ne citoyen nga buñ demee ba nar laa teg loo xam du dëgg du yoon am nga droit résister. loolu droit la constitution moo la ko may képp koo xam ne yow dañ la nar a jàpp jaam képp koo xam dañ la nar a toroxal képp koo xam dañ la nar a jaay doole am nga droit bañ résister constitution bi moo ñu ko may il a évoqué moom sa droit de résistance moi je l'ai évoqué. mais et plein d'autres personnes angle bi nga ko analyser ak peut-être angle bi ko ñu déggee est-ce que benn la justement parce que là où on parle de résistance on parle des morts Ousmane Sonko ce qu'il a peut-être wax ni def na li nga xam ne moo di testament am consulté na comme waroon consulter def na li nga xam ne moo di tàggatoom que ni pare na pour joxe li nga xam ne moo di bakkanam si biir combat donc est-ce que loolu mooy le vrai sens jëm si li nga xam ne moo di résistance. Pour moi, tu dois rectifier ta question. Bonnet, on parle de résistance, ça veut dire on parle de mort. Là, dans la def amalgame. Mais résistance, dina am ta mort du am. C'est ce qui est normal. Mais yow dina mort du am mais Ousmane Sonko nee na def na testament am. Mais parce que xam nga Ousmane Sonko xam nga lépp prêt à mourir. parce que dafa xam ki mu jàkkaarloo ñun ki ñu jàkkaarloo reykatu nit la di mois de mars ñaata nit ñoo fi dee 14 personnes 14 jeunes. ma leen rey. mais ku leen rey. alors. kan moo ñuy wax kan moo leen rey parce que tey xam nga ñu ngi wax waxu Ousmane Sonko Adji Sarr ñoom ñu jël seen doole gi yëpp def ko ci Ousmane Sonko Adji Sarr ñoom dañ ñëw bëgg a wax ni Ousmane Sonko Adji Sarr koo xam ne problème mu soi-disant viol la. moo ëpp doole wala moo ëpp kattan wala moo gën a am valeur les 14 morts yi nga xam dañ ko war a leeral et pourtant les 14 morts déggoo ñu wax ci te tey loolu moo waroon nekk débat bi ñoom dañu leen waroon imposer tey ñu leeral ces 14 morts là mais pourquoi ñu jël les 14 morts teg ko fële bëgg a rey sénégalais ak benn coowul viol parce que dafa am liñ ci bëgg ñun liñ ci bëgg moom la ñu xam ba pare xam ñu jàkkaar lool ba pare àdduna loo gis am na njëkk ñun lu ñu bëgg xam nañ ñaata lay jar et on est prêt à payer. Mais est-ce que les événements de mars vous a servi une leçon? Cette question, je pense que Macky Sall nga ko war a poser avec son ministre de l'Intérieur et sa gang de bandits là. Am na pas de responsabilité par rapport fi xewoon. Non mais Sonko rayul kenn Sonko dafa évoquer sa droit de résistance. Man j'étais sur le terrain. Mooy élément déclic bi. Non il ne faut jamais dire que Sonko mooy élément déclic bi parce que Sonko mu ngi woon ci kaso bi alhamdulilah bu boobu sax mu ngi woon ci kaso bi xam naa bu nekkoon ci biti moom du baax. maanaam lan moo ko waral exactement. li ko waral nous sommes à ce niveau. Macky Sall moo ko waral parce que li ko waral mooy ki jël ay nit bëgg leen a jaay doole. bëgg leen a teg loo xam du dëgg du yoon ñu taxaw fipp loolu kese la de. amul leneen luñ mën a wax Macky Sall moo bëgg a jël nit ñi jaay leen doole moom ak justice am moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndal nit ñi taxaw liin kat du ñu nangu kenn du ñu jaay doole donc bu amee ko waral ñoom la et puis ñu dee aussi ñoom lañ ko war a laaj parce que ñoom ñoo yor justice ñoom ñoo mën a def ay enquêtes et tout ça ñoom ñoo war a def éclairage ci mbir moom te defaguñ ko. Alors si loolu exactement benn commission d'enquête lancé woon nañ ko si allant dans ce sens peut-être pour mën a leeral ces 14 morts exactement est-ce que yaakaar na ni suite favorable dina si am. Non j'y pense pas. Même pas. Alors ñu wéyal kon ba léegi rek ak waxtaan wi ñu daal di ñëw si dossier Adji Sarr